من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ربي يسر لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا كل ما جهلنا وذكرنا كل ما نسينا ربي زدني علما ربي زدني علما لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحاضرين والحاضرات القائبين والقائبات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sang yu baax yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi asaati si ñu bokkal jotaay bi yëpp di leen ziyaara di nuyu tey ndokkeel mboolem fu fi waay manti nekk di ñu déglu ci groupe bi WhatsApp yi wala mu ñuy seetaan ci YouTube bi ak mboolem ruq bu nekk ci internet bi rek ak ñi ñuy déglu ci télé bi ñi ñuy seetaan ci télé bi mi leen nuyu leen ndokkeel di ndokkeel imam Souleymane Cissé ci aaya alquran yooyu muy jàng ndokkeelit imam Hassan Kane ci naafilaat yi ñuy jox fa tabarakallah ndokkeel suñu technicien yi tiim ñu ñi di filmer yore wàllum WhatsApp yi ak TikTok bi ak rajo bi lumière yi tabarakallah ak muna mi koy teg ci télé bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal jàmm ak yiw tawfeex ak wërsëgu yaatu te sax wanda ak barke yàlla defal leen ko defal nu ko defal ko mboolem jullit mu mel ni ñu ngi commencé tey ci aaya 23 ci suratul Hadid suñu borom bi ne yaa ayyuhal lazina amanu yaa ayyuhal lazina amanu day boo doon firi lafsu bi rek da ngay wax ne yéen gaa yi bëgg melokaanu ku gëm yàlla yéen gaa yi bëgg melokaanu ku gëm yàlla ittaqullaha ragal leen yàlla waaye mufassiruna yi dañuy wax ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yi gëm Muusa ak Isa kon muy yahut ak nasaraan la ci jublu ittaqullaha ragal leen yàlla wala boog ittaqullaha taqoo leen ak yàlla yéen ñi gëm Muusa ak Isa ittaqullaha taqoo leen yàlla wa aminu te ngeen gëm bi rasulihi ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yéen kat yéen a ngi yore téere Muusa ak téere Isa di ko jàngale di wane ne yéenay julliti seen jamono kon nag ñoo yónnee tey beneen yonent mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm leen ko gëm leen yàlla
ngeen gëm ko waay su ngeen ko defee tey day yu'tikum dana mu jox leen dana mu fay leen dana mu cërale leen moom yàlla kiflay ni ñaari cër dana mu fay leen kiflay ni ñaari cër min rahmatihi ci yërmandeem benn bi mooy gëmoon ngeen Muusa ak Isa am ngeen ca loola tuyaaba ndax loola moom ngeen tombe woon ak seen jamono bi yonent yàlla Muhammad ñëwee nag tey di woote waat yàlla yónni ko ngeen ëlbatiku nag gëmaat ko kon mu nekk ñaari pay ñaari cër mooy ba woon ca Muusa ak bi ci Muhammad ca ñee ba woon ca Isa ak biñ gëmaat Muhammad muy kif lay ni ñaari cër su ngeen ko defee day wa yaj'al lakum dana mu defal leen ëllëg yawmal qiyaam nooran leer goo xam ne tam suuna da ngeen di doxee ak leer gi da ngeen di doxee ak moom da ngeen di doxee bii ak leer gi ca siraat ngeen di jéggi siraat nga xam ne dafa lëndëm ngeen mën a xam ngeen di xam fi ngeen di jaar wa yaxfir te dana mu jéggalit lakum ñeel leen yàlla dana leen baalit seeni bàkkaar wallahu yàlla xafuurun balekat la rahimun lool li Allah yaalama ngir mu bañ a xam ne ahlul kitaab yahud ak nasaraan ne Allah yaxdiru attanuñu ala shay'in ci dara min fadlillahi ci ngëneelal yàlla ndax ñoom dañ daan wax ne ñun yàlla ñaari yoon la ñuy fay mooy gëm nañu Muusa gëm nañu Isa kon ñun ñaari yoon la ñuy fay yàlla déedéet fay ak ñaari yoon ku ko ci bëgg da ngay gëm Isa wala Muusa nekk ca la nga ca nekkee woon bi ma yónni waatee yonent yàlla Muhammad nag ngeen ñëw gëm ko bàyyi leen ak léegi gëm ko kon su ngeen ko defee nag su boobaa ma fay leen ñaari fay waaye bu ngeen ko defut pen genn fay sax du ngeen ko am ndax da ngeen a gis dëgg mu ñëw taxaw di woote ngeen lànk bañ bu ñu xam ne ñoom duut ñoom ñoo yore ngëneel yi ci yàlla wa annal fadla naka ngëneel kay bi yadillahi mu ngi ci loxol yàlla wa annal fadla naka xam-xam bi yadillahi mu ngi ci loxol yàlla tegu ko ci kenn moo tax léeg-léeg nga bokk ak nit daara wala nga jiitu ko sax ci daara mu ñëw fekk la ca daara ja di jàng téere yi di tegalee ñëw ba jot la ngeen di jàng ndoor ba ngeen génn ndoor mopp la xam-xam ndax de li ngeen jàng ni mu koy déggee moo la koy gën a déggee yow ni mu koy déggee moo la koy gën a déggee yow moo tax ngëneel mu ngi ci loxol yàlla xam-xam mu ngi ci loxol yàlla moo koy jox ku ko neex wa anal fadla naka xam-xam bi yadillahi mu ngi ci loxol yàlla wa anal fadla naka alal bi yadillahi mu ngi ci loxol yàlla wa anal fadla naka fan wu gudd bi yadillahi mu ngi ci loxol yàlla wa anal fadla naka wér gi yaram bi yadillahi mu ngi ci loxol yàlla wa anal fadla naka ak may bi yadillahi mu ngi ci loxol yàlla moo tax mu tënk ko indi baatu fadla bi firi ngëneel ndax yooyu yëpp ay dafa tënku dafa duggaat ci biir ngëneel bu dee xam-xam la ki la ko ëppale rek am na lum la gën le nu foo xam ne bu ngeen fa demee rek nga taxaw xool ko bu dee alal la bu dee fan wu gudd bu dee leneen moo tax mu ne wanal fadla naka ngëneel bi yadillahi mi ngi ci loxol yàlla yuti moo koy jox moom yàlla man yashaaw ku ko neex te buy joxit du laaj kenn kim koy jox sax du ko laaj suma la di laaj keneen yàlla ki muy jox sax du ko laaj ndax ma jox la
yootihi moo koy jox man yashaaw ku ko neex wallahu yàlla day zul fadli mooy borom ngëneel al azimi lay aji màgg yàlla mooy borom ngëneel lu màgg li mu jaadi laata ngoog moom nag madaniyatun madina la wàcc mufassiruna yi ñi ci gën a bari dëppoo nañu ne saar bi madina la wàcc ku mel ni kàll bi daal moom moo ne saar bi yëpp mi ngi wàcc madina bam des laay ji yàlla di waxee naan maa yakunu min najwa salaasati illa huwa rabi'uhum mu ne loolu nekk moom di jëm ci wàllu juróom-ñaareelu aaya boobu mu ne kooku nasalat bi makkata moom loolu la wax waaye nag mufassiruna li gën a bëri ne nañu daal saar bi madina la wàccee kon bi boo nga jàpp rek ne madina la wàcc dafa amoon soxna suñuy wax xawlata aleykum salaam soxna suñuy wax xawlata bintu saalabata am na ñu wax ci lenn ci mufassiruna yi bintu hakim am na ñu ne jamilata bintu xawlata waaye xawlata bintu saalabata daal moo gën a siiw bi boo nga jàpp lool moom moomu nag dafa amoon borom kër bu ñuy wax awsu bintu saamit mi mbokkam ubadata ibnu saamit moom siiw na awsu ibnu saamit mi moo doon jëkkëru ndaw si di xawlata awsu ibnu saamit mi nag laa la wax ne aqu ubadata la ibnu saamit moom nag ay riwaaya yu bari wax nañ ci ndax seen diggante ñoom ñaar daal ci mbirum soxna si ci la aaya ji wàccee te mooy bopp saaru mujaadala ay wax yu bari ñëw na ci waaye dinaa la ci indil rek benn wala ñaar tuuti xawlata mi jigéen ju baax la woon nag moom xawlata bu demee ba nekk mag ba màgget sax bés bi ngi dajeek Omar ibnul Xattaab fekk boobu Omar ibnul Xattaab moo nekkoon amirul muminin jamono boobu moo jiite jullit ñi mu dajeek Omar gaa yaa ngi wër Omar ànd ak moom nag Omar daal di koy gis daal di taxaw mu taxawee mu ne ko yaa Omar moom ndaw si yaa Omar qad kunta tuddaa Umayran mu ne ko Umayran lañ la daan wooye bu njëkk nga mujje ñu lay woowee Omar mu ne ko nga mujje ñu lay woowee tey amirul muminin kon ñetti turi yépp woowee nañ la ko Omar fataqillah ya Omar na nga ragal yàlla yow Omar fa innahu man yattaqi man ayqana bil mawti xaafal fawta
mu ne ko koo xam ne wóor na la ne di nga dee war ngaa tiit sa yu passé de waaye koo xam ne wóor na la ne danañ la xisaab war ngaa ragal mbugalam yàlla